Cheikh Samba Awa Mbaye mooy bàyyi Cheikh Moussa Mbaye. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen fàttali cant goo xamante ni cant gu yàgg am la ki koy def di Serigne Mbaye di ëkk Mbaye di ko defee fële ca école Mbante ci ñaanal way juróom wu jigéen wa chaque année muy soxna Faama Ñang ren mu ci ñaanalaale way juróom wu góor bi nga xam ni daaw ñoo ko àndoon ren mu dawlu ji muy Serigne Jili Mbaye ibnu Cheikh Samba Awa Mbaye nekkoon xalifa Serigne Samba Awa Mbaye ëkk Mbaye di leen ci woo bépp mbokk jullit bépp taalibe bis boobu nga xamante ni programme ba buñ xëyee suba dinañ jàng alquranul karim buñ demee ba 2 heures jot ñu defar bernde yi nit ñi bernde sunu demee nag ba julli timis ba pare ci la ñuy programme bi di door a commencé sikarkat yi Pape Dieng dana fa nekk Ousmane Mbaye dana fa nekk Serigne Ëtt Mbaye dana fa nekk Serigne Pape Diop dana fa nekk Serigne Baye Sam Mbaye dana fa nekk ak jànkatu xasida bu mag boobu di Baye Cheikh Demba Dam moom tamit dana fa jàng Ëtt Mbaye di leen woo ci guddeem googu nga xamante ni ci lay ñaanal ñaari way juróom yu tedd yooyu dawlu ji ñuy ñaan yàlla suñu borom mu yërëm leen tàbbal leen àjjanay firdawsi yokk seeni leer barke maam Cheikh Ahmadou Kabir yaareen la barke bi sa wax loola ngay doon di leeral li la buur bi defal ñu boole ko njëkkal moom ñi mu àndal